Victor Correa Mendy doomu Sénégal la bu signé ci Real Madrid fukki at ak ñett la am gone gi ñu ngi ko doon tàggatee foofu la di Atlético de Madrid moom nag xarañte bi ne ci moom tax na ba moom la ñu tànn moo nekk meilleur joueur ci compétition bu yàggul dara bu Atlético daal di gañ ñu ko tuddee la Liga Future. gone gi mu ngi tudd Victor Correa Mendy 13 ans la am fukki at ak ñett moom nag ñu ngi koy formé foofu la di Atlético de Madrid jamono bii nag daal dina fay jógee war a signé ak Real Madrid wala boog signé na. ni ma leen ko waxee léegi fa remporter benn tournoi bu ñuy tuddee la Liga Future benn tournoi international la compétition boobu Atlético de Madrid seen gone yi maanaam ñi nga xam ne ñoom lay joué ndool ñoo ko gagné équipe am biñ ko gagné nag moom mii di Victor Correa Mendy bile moo nekk meilleur joueur ci tournoi boobu kon kooku yaakaar naa ne xarañte ngi ci moom te doomu Sénégal la nag léegi nag Real Madrid daal dina koy signé ab latéral gauche la nee nañu waaye xarañte bi ne ci moom tax na ñii di waa Real fexe ba daal di jot ci moom daal dinañ koy signé jamono bii mu ngi foofule kon ci 13 ans Real dal dina koy signé mu nekk jeune talent boo xam ne tentu nañu avenir bu rëy rëy ci moom ndax moo nekk meilleur joueur ci tournoi boobu nga xam ne gone Atlético de Madrid gagné nañ ko bu yàggul te muy tournoi international bu ñu tuddee la Liga Future voilà muy Victor Correa Mendy bii nga xam ne voilà mën nañu jàpp ne doomu Sénégal la. Luka Modric moom saison am jeex na Modric dafa dal di blessé xam ngeen ni ki démb ci match boo xam ne AC Milan doon na ko joué digganteem ak Juventus match la woon bu neex waay Serie A bu Italie moom nag mu dal di am li nga xam ne mooy benn choc. gannaaw bi mu dalanteel ak kooku nga xam ne moom la ñuy wax Manuel Locatelli benn challenge maanaam dañoo dal di tëb pour mbëkk bal yi biñ tëbee pour mbëkk nag ki nga xam ne mooy Locatelli moom bi mu ñëwee dafa dal di mbëkk ki nga xam ne mooy Luka Modric ci lex bi maanaam ci booru bopp bi noonu foofa nag nee nañu dafa am li nga xam ne moom la ñu tuddee double fracture léegi loolu tax kon moom du joué waat ci saison bi jeex na te nag gis nañu ne moom joueur la boo xam ne xarañte bi na ci moom ñii di waa AC Milan xam nañ ci dara bi ñu tàmbalee saison bi ba léegi moom kooku di Modric dafay joué di def ay ngandi match di joué lu rëy te mag la de ñeent fukki at am na ko waaye match yëpp lay fubal jamono bii nag blessure boobu nga xam ne am na ko du ñàkk mu wàññi doole AC Milan démb dañoo match nul 0-0 seen diggante ak Juventus AC Milan ma doon recevoir ci Serie A bu Italie Modric bii nekkoon ci match bi di def lu rëy waaye daal gannaaw bi mu tëbee mbëkkante kooku nga xam ne mooy la ñuy wax Locatelli bi nga xam ne moom itam joueur Juventus la ci la daal di amee gaañu boobu nga xam ne dégg nga moo ko génnee léegi moom li des ci saison bi di ko fubalaat kayit xibaar bi li mu ñu xamal mooy dina dem ci coupe du monde ba amaana mais bu fay joué itam masque lay sol voilà ndax mënul wér ci diggante bi wér ak mën a football noonu rek te du takk dara waaye saison bi moom ak Serie A bu Italie ak AC Milan pare na ci ñaari joueur a ngi nii ñaari milieu terrain offensif yoo xam ne gis nañu ne jamono bii ñu ngi def lu dara jarul ci Europe bokk na ci kii ñuy wax Bruno Fernandes di joué ca Manchester United ak Fermin Lopez di joué ca Barcelone mooy ñaari milieu terrain yoo xam ne Fabrizio Romano ne na mooy ñaar ñoo xam ne ku nekk ci ñoom am na li nga xam ne mooy 30 buts ci tànkam voilà ci li nga xam ne mooy saison bii ñu nekk Europe gépp nag maanaam milieu terrain yi ne ci Europe rawatina top 5 yi amul ci kenn koo xam ne rek def na lu raw loolu le Fermin Lopez am na li nga xam ne mooy 30 buts ak i passes décisives ndax marqué na 13 buts ak 17 passes décisives loolu 30 la kon moom kooku di Fermin Lopez moo am loolu ci tànkam te nag moom du match yëpp lay titulaire ak Barcelone kon gone gi xarañtee ngi ci moom loolu li muy tekki mooy ñii di waa Barcelone amatuñu choix lu dul daal di koy titulariser force moo xam saison bii li ci des wala boog déwén ak lu mën a xew moom milieu terrain bu lay mën a indil fanweeri bal ci benn saison kooku amatul benn droit di toog ci banc bi kon Fermin Lopez am na 30 buts ci tànkam marqué na 13 def 17 passes décisives Bruno Fernandes ak Manchester United moom daal dinay am li nga xam ne mooy 32 ci li nga xam ne mooy ay buts ak i passes décisives kon moom moo ëppale def na li nga xam ne mooy 11 buts yu mu marqué ak 21 passes décisives waaw 21 passes décisives daal dina koy def moom kooku di Bruno Fernandes lii nag mooy njëriñu milieu terrain moom jàpp naa ne xarañteem dëgg ñu ngi koy xamee ci passe yi maanaam da ngay jouer pour dugalloo say attaquant te loolu nag bu fekkee yaa ngi jouer pour dugalloo say attaquant di nga am ay passe yu bari moo tax loolu feeñ na fii Bruno Fernandes loo toll ci 21 passes décisives la def mu ñaar fukki bal ak benn yoo xam ne moom kenn joxe na ko ju dugal ko kooku mooy jouer pour équipe am mais ànd ak loolu yëpp dal na ci marqué li nga xam ne mooy fukk ak benn loolu soo ko xaymaa dafay toll ci li nga xam ne mooy fanweeri bal ak ñaar ci tànk kooku di Bruno Fernandes kon mën nga jàpp ne gannaaw Bruno Fernandes bi le Fermin Lopez mooy beneen milieu terrain ci Europe gi koo xamante dal day def jaloore bi ni mel ndax ñaari bal la ko kii dal di jiitoo li la milieu terrain da ngay créatif tuuti voilà am xarañte ba noppi itam di jouer ci collectif mais milieu terrain boo xam ne yow sa liggéey daaj ji rek la war a amal sa équipe tuuti njëriñ bokk voilà te lii nag jàpp naa ne lu am solo la surtout milieu offensif nga war di créer dara normalement toujours war nga ji bokk ci li nga xam ne mooy xëy na meilleur passeur yi wala nga participer bu baax a baax ba fu ñu limee milieu terrain yi xarañ dal di la ciy boole en tout cas lii moom nekk na loo xam ne lu am solo la entre ki nga xam ne moom la ñuy wax Bruno Fernandes ak kii di Fermin Lopez ñoom ñaar ñooy ñaari joueurs yoo xam ne jamono bi ci Europe gi gis nañ ñuy def jaloore bu ni mel Real Madrid seen joueur bi ñuy wax Kylian Mbappé dafa am blessure gaañu na fajar ba léegi kayiti xibaar yaa ngi koy laam-laamee ñi naan saison jeex na
ñi naan jeexul dina joué waat avant fin saison. ak loo ci mën a dégg moom blessure bi am na ndax Real Madrid communiqué nañ ci dal di koy leeral gannaaw bi ñu defee seeni test loolu tax ñu xaw ci yéex a ñëw doon xaar confirmation Real Madrid ñoom nag confirmé nañu ne blessure bi am na mais nag diire bi mu war a toog loolu moom ku ci nekk am nga ci li nga xam ne moom nga ci indi yenn taskatu xibaar yi njëkk a génne dañ ne kii di Kylian Mbappé moom saison jeex na du footballaat maanaam coupe du monde xëy na la ñu koy xaar ñi njëkk a génn loolu la ñu wax waaye kii di xibaar yi mujjee génn am na ci yu wax même chose am na ci ñoo xamante ni it waxaat nañ leneen am nañu wax ne kii di Mbappé dina wuute match bi Real war a joué seen diggante ak Espagnol waaye Real Madrid dinañ def lu ñu mën ak lu ñu mënul fexe ba mu joué ci classico bi voilà mbaaru dañ ko bëgg a forcé bu dee daa blessé jarul forcé rek ndax Real Madrid fi ni daanaka ñoom tollootuñu fu ñuy xëccëwee lenn su ma jumul compétition yëpp daa nga dégg nga maam daanaka toog nañ ca bu dee championnat bi it yaakaar bu reetu ca ndax 11 points la ko Barça dal di jiitoo kon jàpp naa ne forcé moom jaru ko fi waaye daal ñu ngi wax ne daal dinañu def pexe ngir kii di Mbappé mën a wér ci diggante ba joué ci lii di classico bi te loolu nag fileeg booba jàpp nañ ne daanaka lu yées ñaari semaine la matul ñaari semaine ndax week-end bii di ñëw seen diggante ak Espagnol la ñuy footballal bu dellusee ci la ñuy joué li nga xam ne mooy classico ba tax Mbappé mën na wér ci diggante bi ñu xool waaye am na kii di xibaar yoo xam ne daal dinañu moom Mbappé saison jeex na kon ñu bàyyi xel ñaar yëpp waaye loo ci mën a dégg forcé moom jàpp naa ne du ko fi jar Real Madrid googu nag dañuy wut li nga xam ne mooy ab coach ci wutum coach gu métti googu la nag dal nañ ciy boole ki nga xam ne moom la ñuy wax Lionel Scaloni bi nga xam ne mooy tàggat équipe nationale bu Argentine voilà dal dafay gagné sax li nga xam ne mooy coupe du monde voilà loo xam ne dal dinañ coach yu bari yoo xam ne jaar nañu foofu la nga xam ne mooy Argentine moom nag mu nekk koo xamante ni xëy na ña fa jaar ñoo ko mag waaye dal na fay def jaloore yoo xam ne day xëy na ñu ko jiitu te woon na leen wane na xarañ dem daal foofu la nga xam ne mooy ci Argentine ba tax na jamono bii voilà ñu gis ne ñi di waa Real Madrid boole nañ ko ci ñooñu nga xam ne ñu ngi càmbar seeni mbir ndax dinañ ko doon dégg turu ko nga xam ne lañuy wax Jürgen Klopp ba tey ji Real ñu ngi ci waa ndax dinañ jot ci moom waaw am déet kon dafa am ay conditions José Mourinho moom kay di xibaar yaa ngi lam-lamee ne mën naa def retouram ca Bernabéu jaaroon na fa gagné championnat gagné coupe waaye Ligue des champions moom la jotul woon gagné loolu nag la bëgg a dem nee nañu voilà dal di yeggali liggéey ba mu dooroon ñooñu ñu ngi leen ci tudd tey ji ñu tuddaat ki nga xam ne moom la ñuy wax Lionel Scaloni bile nga xam ne moom mu ngi foofu la ca Argentine Chelsea football club ci loola la ne moom itam Chelsea nag jamono bi mu ngi càmbar li nga xam ne mooy ay tur te bokk na ci ñooñu le ki nga xam ne moom la ñuy wax Iraola Andoni Iraola bi nga xamante ni mooy tàggat Bournemouth nga xam ne moom bu saison bi jeexee dafay jógee voilà ne nañu jamono bi Chelsea mu ngi en contact ak ñi nga xam ne ñooy ay entourage am pour xool naka la ñuy def voilà ba dal di koy dénk équipe bi waaye du moom képp nag la Chelsea di jokkoon ndax Iraola bi bokk na ci waaye itam am na keneen koo xam ne ñu ngi koy wax Marco Silva xam ngeen ko mooy tàggat équipe bu Fulham bi voilà moom itam ñii di waa Chelsea ñu ngi koy contact moom bu waa Portugal la Iraola bi nag moom ab espagnol la waaye Xabi Alonso bi nga xam ne moom itam voilà moom moo yoroon Bayer Leverkusen joué woon fi championnat ba mu jeex ak Bundesliga bi te amul défaite gagné ko yàggul dara moom itam bokk na ci ñi ñuy càmbar kon ñaari coach espagnol ak benn portugais ñoom la ñi di waa Chelsea di jokkool jamono bi ngir dégg mam tànn ci kenn dal di koy dénk li nga xam ne mooy seen ab équipe gannaaw bi ñu dàqee seen coach boobule voilà kon ñu ngi liggéey ci loolu le kon Jimba Konté yaakaar naa ne sa reef baa ngi bëgg a ñëw doon dëgg waxoon nga ne Chelsea football club fi mu ne nii li nga ko yéene mooy am coach espagnol bu xarañ ndax kat ay joueurs yi moom am nañu ko am nañ joueurs yu doy sëkk waaye coach bu xarañ xëy na la ñu amul léegi nag ñu ngi ci espagnol yi te espagnol nag bëri nañu xarañ de te nag loolu moom yaakaar naa ne àdduna wërngal képp xam nañ ko daanaka dëkk boo dem di nga ko fekk ay coach espagnol rawatina championnat yu mag yi Angleterre googule ab espagnol moo ko téye at yëpp di ko yëngal muy Pep Guardiola Arsenal gii sax xëy na ñoom jëlaguñ dara instant bi waaye donte ne am nañ chance ba tey ab espagnol la ko téye Aston Villa gi nga xam ne jamono bi gis nañ ko muy def jaar yu am solo ab espagnol la fa ne kon ñoom bëri nañu ci li nga xam ne mooy championnat yu mag yi voilà kon jamono bi ñii di waa Chelsea ñu ngi jokkook ñooñu le ngir tànn ci kenn ngir bu war a jiite li nga xam ne mooy équipe boobule bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi Bayern Munich moom gannaaw bi nga xamee ne dañu war a jouer seen diggante ak Paris Saint-Germain ci li nga xam ne mooy Ligue des champions seen joueur bi ñuy wax Rafael Guerreiro dafa am blessure Rafael Guerreiro dafa gaañu de gaañu bi mu am nag ne nañu moo tax du mën a bokk ci lii di jogante googu nga xam ne war a dox ci diggante ñi di waa Paris Saint-Germain ak Bayern Munich voilà double confrontation boobu la nag aller avec retour bi yëpp jàpp nañ ne moom kooku di Guerreiro bii di ab portugais dina ko wutee muy ko am xarañte élément la boo xam ne dina manqué ñii di waa Bayern Munich am na tam keneen koo xam ne moom itam ne nañu ak bokkam ci match bu wóorul ndax entraîné wul muy kooku ñu naan Lennart Karl xam ne mooy gone gu gàtt googu te mën a football rek moom itam ñu ngi xam ne ni entraîné wul moo tax jàpp na ni moom it amaana du bokk ci match boobule bu dee Paris Saint-Germain nag amoon nañ ay joueurs yu blessé waaye nag am na ñu jot a récupérer rawatina ku ci mel ni Vitinha bi nga xam ne moom dafa blessé woon ne nañu voilà moom dellu si na ci entraînement yi kon Paris Saint-Germain ñoom ñu ngi récupérer seen i gone waaye ñii di waa Bayern na ñu ngi perdre ay gone ci li nga xam ne mooy wàccaayi jongante googu war a dox ci diggante ñaari club yooyu la ak loo ci mën a dégg daal ñaari équipe yi bu ci duggal doomu Sénégal rek man kooku laa faral Bayern daal bu ñu bëggee ma faral leen dañu Jackson Paris bu ñu bëggee ma ne seen ginnaaw Ibrahima Mbaye football voilà
comme ñaari doomu Sénégal ay jàkkaarloo moom ku ne ci terrain bi rek kooku laay supporté en tout cas match bu nar a neex la ndax ñaari favori yi ñooy daje jàpp na ni ñeenti équipe yi ci des Bayern Munich ak Paris Saint-Germain ñooy ñaari équipe yi ci ëpp sens ci li ñu jot a wane ci at yi weesu ak expérience bi nga xam ne jot nañ ko am ci Ligue des Champions ak fi ñu toj ba yegg si fii maanaam équipe yi ñu dóor ku ne ci ñoom ñaar bu ci génne am na chance su gagné lii di compétition bi